Boulard Events, Mecen, Sagesse, dimanche 5 mai à l'Arène Nationale. Barki Seigne Fallou té namuna fi nak waaw sa ko baari do nek sa ko ma yaa fi sa balla lu ko yaa ah né lañ problème cassé la ci côté fils de balla man nak lool duma ci xouss ba ëpp parce que tamit nit ku nek sa arrangement ngay xol xeyna liñ ko fay moko arrangé wul waye nak maay fi pour ñëpp rek wa man lamb lay def lamb moy suma lepp awma leneen lu dul lamb tamu ma yit kuma lamb boole lu rek la dul beurel mais kuma bokal génération lamb boole ma ak yow faut gorbo deuk damay beureug yow waaw mais sa lañ meuna xat ci retour sox non lolou force la man beur la barki mam serafal beur la te damay nek champion ci lamb lolou jaxlew ma ci sax may ci te may sama bop may baywat sama bop xel bax may lay delu ziar dila beugé jojo sa wata en tant que amateur ñuy wacc bis am solo may le 5 mai digënde satiès ama sen ay li saga pokala war ci tassé journée bobu non lolu lamb la lamb amateur la lamb supporter la lamb jeunesse bi la comme que boussita di waxe al burax dañ leen di wax ni ni ngi tek la ciosan bi lamb culture lañ wax lamb développement so xolé tayji ni ngeen bolé ñep ay adversaire lañ té dañuy neexal lamb sa caisse am sen moy lamb ju maggi mais est ce que baye nañ xel combat yi ci ginnaw mëna dakk sa caisse am sen da té pokola bal de liste yago combat bu nakré analyser la da té ñom ñaar dama na 50-50 la la jox mais attention sa caisse def ndank e mecen ni mo waxe bu mbeure nonou conseil mako jox la en tant que amateur da di mecen dafa mene façon beure bu ne te sa caisse xalé la fugom japp na lu ne ci kanamam rek da la fay jele ni koy lalal pièce rek na maytu pièce bi na deglu touti dal su degle touti rek mën na am dara mais su ñew kutu kut fu mecen nak mo jele ko fa mën nako suruxal la lis jago nak ak pokala moy lamb ji wa ay mor kankang nak combat ngi nonou gisene ma nan baye ndjay ak assis li moy xam nga li tax assis ndjay neex lambam di neex amateur la avant amateur la dafa bëggon lamb di ci ñew di fay ay biem mu dem ba yalla dogal legi mu ci teug dem ba yalla doon kenn ci rew mi kon koku day développer sport bi la kon tay ji ni wax ne état warna jappalé lamb limi jappalé lamb moy sponsor yi wuy ci len doon lañ lay jappalé lamb mais demé ma ba ben taxaw selu ma selu tout ci CNC de lutte bi war nañ ci bayyi xel tamit état bi CNCD bi fi nek war nañ ko réformer wat depuis 1960 ba légui ben équipe bi la rek té duñu rendre compte mu population bi ana xaliss bi ñi dag né ministère lañu rendre compte liñu rendre compte ministère est ce que ministère mi ngi koy publier CNCD li la fi indi salaire yi ñoko nek légui frais d'organisation da ngay fay mbeur mi su commencé bu tardé tout lu ndaw ba ni mi duggé ci ministère bi dañ koy dag xalissam xaliss bobu ci lañu am ay salaire ñom wa CNCD est-ce que CNC ñu fa nek di liggéey pour am salaire bobu rek mo leen yor wala cumul de fonction bi état bi wax ñom CNC amna fa barna fa cumul de fonction moy nga nek ngay liggéey ben transitaire ñew CNC ben professeur ñew CNC ben diplomate ñew CNC ana ñi nga xamné lamb ñokay pratiquer war nañ baye xel ñi pratiquer lamb war nañu xol ñi ko mëna yor ñu jox leen ko nañu retraite dafa am CNC bo xolé âge bi fa nek ñep dem nañ retraite waxumako nak ngir xex len wala dara mais dama ko wax ngir lumay gis la ak lu amateur yi di gis lol dal joytu bob ni ngi koy joytu ministère sport bi ñew muy soxna ci ñi koy ñaan na xolat CNC de lutte bi na xolat réforme yi nate sport de développement lañ wax sport culture lañ wax sport culture nak moy sport de développement da dañ bolé ministère de jeunesse bolé culture bolé sport té lol moy lamb ma ngi leen di bëgg di ñaanal al burax bu baaxa baax seen télévision bi mu jëm ci kanam kanam gis nañ plateau yi am solo yi ngeen di def yéen yéen ngi war bay seen war ci lamb ji lamb non la jëw bi yaatu na ku nekk photo lu da ngay gis yalla jamm yaak ci rew ba lepp jamm noné sant bu baax du jëm bis am solo 5 mai di nga ne satiès am sen wala mu ñu neex la lamb xalé ak mag la mag mu bayil bopam la
lamb ju neex la di nga gis combat bu neex te gaaw inshallah rabbi waaw da nga gis gelen ñom ñaar sa nit ci nga xam moy seen open press no lañu gisé han do gisé ñaari open press ñaari mbeuri état de forme ñu non doyna war man amu seen état de forme moma bettu quoi sanchez mom état de forme bettuma parce que mom athlète da foko fekk dé entraîner mais amu seen mom bima gisé open press bi dama né sanchez nak amna combat de combat bi da fay dis ci mom ku daan sama ñaar yoon nga wara ñew jël revanche bi non da fay metti quoi. Mais est-ce que at bo na ciblé mu dox ci ko Ama Sène comme non non Sathiès mom du xaar Ama Sène man lool leer na té Ama Sène du fekk ci Sathiès Ama Sène fa Sathiès day ñew té bu ñewé dina fekk Ama Sène waaw mo waaw sék mé moy bës bi sama combat moy pokola ak Lise Ndiago moy combat amateur waaw combat bu neex waye or lool le 7 mai inshallah dañu am face to face Bantamba TV ci digënté Boy Sey 2 2 TV ci digënté Boy Sey 2 ak Anaconda ak mbeur yépp inshallah rabbi invité nañ presse bi yépp ñu téw fa inshallah rabbi lamb ji aussi tamit le 20 mai la lundi fête drapeau Lirou Diane combat spécial mais pogola Lise Ndiago combat bu neex ngi non Sathiès Ama Sène mom du neex parce que combat bi du yag amateur duñ doyal buñ jappandé rek day jéx quoi ah nice le 5 mai digënté Sathiès Ama Sène pokola li seul no gisel nga xam moy lamb wa lamb ju neex la quoi wa da ci remercier Baye Ndiaye da dafa deug suna bu am solo Sathiès xala la nek ci yone quoi di break ndanan di Ama Sène Ama Sène dafa am mu jotta def gejo way te Sathiès dafa wara ñew revel def mu di combat bu am solo ci ñom ñaar Sathiès suma doon conseil ci combat moy na deglu Ama Sène te bu mu nangu Ama Sène joxal law te bu mu xex Ama Sène te a tout moment na sam tankam même bu day xex ndax Ama Sène day mi ba pare ñew japp tank da en général bu japp sa tank wala mu ko baye fo nga tok Sathiès naka bay naka bañe may lol ba pare na moytu warul may Ama Sène dara dara fa dal ay bu ko may rek Ama Sène nako exploit ci lamb ni bakarit bi ci lo de ma ngi sant yalla bu baax ça va c'est que mais Sathiès Ama Sène mais Sathiès Ama Sène lamb Sathiès la gëna soxla wax deug fa yalla waaw lamb mom Sathiès la gëna soxla di ñaanal Sathiès ndab rek ndax ñun wa geejé wa lañ waaw gas wala ma nga def gas ah ma nga def gas ah dedet malgré efficace ah waaw tay ni gis na sen ligue rafena kon nalgo deng ba fani kon inshallah ñu jëm ci bisu am soro dimanche 5 mai digënde Sathiès Ama Sène waaw loolu ñi ñëk def moy dawor di ñaan sa borom yu ñu yegg jam te bu ñu éggé mu may Sathiès na bu sét wécc gattul yalla te am nañ ci yaakar baax baax nak inshallah rabbi waaw deñ ci ligue am nañ ci yaakar baax baax yalla may jëm inshallah waaw Ama Sène limu wax ak limu entraîner lepp waaw xam nga jaay bis mom non la war demé ñaay nit bu ñu leen fayé kenn ko ndaw war def promotion combat bi pour ñum défé ba jar waye ñu né xamanteni dal xamnañ ko moy suñu bër xamnañ ko té ñing koy ñaan sa borom défal ko ci tawfiq baaxa baax dañ jël liggéey ni jël liggéey dal lim ci yalla may ñu jël inshallah waaw mais Ama Sène excellent sa mo xaar mu dugg fofu daan ñaar yoon ki nga xamanteni moy balagué de néna saxo saxé da lay maîtriser waaw xam nga sa mi ngay wax daan né bu ko genn tégal prédiction yoy ndax kam daan mom la daan ay défé tam mom lañ ko bindal bindu luñ ko ko mom motax abissami nit ñi des fois ñolay def solo ba bis bis yow te wutu won dis yow waye mom gam nga xamne lolou ban bëgg képp imposé té mom bo gisé ni mi doxé nga xamné yoonuwul lolou lool rek mo ci am solo bu ko defu ci xélam rek dina mëna bëré ak mom normal inshallah waaw bu ko la balé Lise Ndiago ah waaw xama Lise mom day sama xarit Lise wax dëgg yaalam day sama xarit wax dëgg yaalam ba mom tamit mang ko ci ñaanal ndam sa borom defal ko ko inshallah rabbi da kay jeureu sama xarit wa werna ah mom rek lay top mais ñu deggmal bis bu am solo le 5 mai Sathiès Ama Sène bokala Lise Ndiago ak combat yi nga xamne mënu ko tottal yalla nñ ci yalla yobbo ak jamm ta ñaanal sama dom petit lo yalla may ko ndam barki sayidina mohammed combat bob no gisse lamb jori wa lamb ju neex la ñaari mbeur la ñaari ndanan lañ nañ ñaan yalla yobbu ñu ci ak jamm rek inshallah ñu gisse ñom ñaari sen ñaari upper press gis nga len era reform mi yor gisse ñu waje ñaari mbeur yobba paré vraiment ñom ñaar ñep paré nañ ko la balé gis la ko ñomit ñaari xalé lañ yu nekk ci yoon yalla na leen yalla defal jamm barki sayyidina mohammed xana xaar sa touba indi kenn ci sunu babu wala wa sama dom la indi petit lo bu yeso petit lo no da bay ñew sétan ci ah ad no gis ci combat ba ki xat moy balagay de bam fi mujj mo kiri boru do ko accompagner won rakki ji wara bëre tay te soxla combat bi nga xamanteni ni moy digënde bak Sathiès am fu ko wara yow wa man dal fi ndol ma ngi concentrer sama dom dal di ko ñaanal yalla yalla may ko ndam petit lo inshallah al bur
Bourard Events, un mécène, sagesse. Dimanche 5 mai à l'Arène Nationale.